ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne digal na jaamam yi ñuy jëfalante ci seen diggante li gën a rafet gën a yiw maa ngi koy seedal ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom di ko seedal na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sanga bu yàlla nu ko yàlla fayal mboolem sahaabam yi teddee ginnaaw loolu mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ci leen dénk ragal yàlla ak topp yàlla yéen mbokki jullit yi mbooloom islam ci li ñu leen xame mooy mbokkoo goo xam ne ngëm yàlla moo ko lal ba bu ñuy jëfalante kenn ku ne da ngay bàyyi xel ci pas-pas boobu ci jëfalante goo xam ne aw yiw lay doon doo gis ñuy toppalante mukk ci ay toftalante ci ay fayonte wala kenn ku ne de tëru sa moroom ci ay njuumte yu mu war a def yu mu def ba nga fi siiwal ko déedéet ñoom dañuy doom dayoo yoo xam ne seen fee leen fekk kenn ku ne la nga ëmbal sa moroom aw yiw lay doon jéggalante seen diggante rëcc la ci yépp dañu ci teg seen bopp seen tarfatu ayn duñu ci gis lenn loo xam ne lu safaanoog li yàlla gërëm loolu nag la ko waral mooy li ñu xam ne pas-pas bi leen boole yàlla def leen wax ne na ngeen xam ne lu baax ci àdduna du yem ak lu bon jamono lu mu yàgg-yàgg lu baax du yem ak lu bon lu rafet du nuroog mukk lu ñaaw kon yow jullit bi war nga foo toll di jëfalanteeg sa mbokkum jullit aw yiw donte dalaa tooñ donte safaan ba la def waaye yow li la war tënkul ci li nga xam ne moom la yàlla ndax loolu moo lay jariñ te it mooy jariñ ki nga séqal ndax bu yàggee ngay nit di la def lu bon wala safaanoo nga koy jéggal di ko wan mbaax bu yëgee xol ba yàlla mën na ko toj mu wëlbatiku te si foofa la jaare ci sa mbaax ginnaaw mbaax ak yàlla loolu nag ki ko man mooy ki nga xam ne mooy tënku ci li nga xam ne moom la yàlla santaane ak ab yonentam ndax kat su fekkoon ne kenn ku ne su la nit defee lu safaanoo nga fay ko lu muy jur nooneel rek lay jur ci nit ñi ak bañanteel te bu noonu ak bañanteel nag fu mu nekk ci askan ak dëkk fu mu nekk fitna lay jural joo xam ne kenn xamul fu mu yem ci ak ay musiba ak ay toggoo loo xam ne ñépp ciy loroo loola nag su ko defee yow booy jéggale yàlla nee na jéggale goo ngay jéggale ngir tënku ci sama mbaax tënku ci li ma li digal bu yàggee mën na leeral xolab kala tooñoon wala kala bañoon mu wëlbatiku xam ne kat kii mu séqal yaaram la kii kat aw yiw la ko ëmbal mu wëlbatiku rëccu ànd ak yow ba nekk ngeen mujj nekk mel ni ay soppe yàlla mi dimbal yàlla ñu yàlla dimbal ci loolu nag moom la bi mu koy wax yonent bi la ko jëkk a wax nee ko foo toll ku la tooñ na nga ko jéggal bul yam ci jéggal ko sax del rafetal di dellu ci moom di rafetal sa diggante ak moom bañ a gis ay ayibam ak noonoo ga loolu nag ba ko yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wër pour moom waaye pour ñépp la jullit bu ne war ngaa roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mooy sunu royukaay ni nu ko yàlla waxee ci alxuraan ndax moom royukaay la woon ci wax ci jëf ci melo mbooleem jikko yu tedd yépp yonent bi da ko daan jëmmal ci jëmmam ji ci jëfalante bi mu jëfalante ku gëm ak ku gëmul ki ko bañ ak ku ko bañul ci melokaan yoo xam ne jéggi na dayo bi ñu ci tomb rek yu néew ndax dundam gépp loolu la woon waaye ñetti tomb lañ ciy jël yoo xam ne wane ne kii moo di yaaram gi nga xam ne moom rek mooy royukaay bi ci àdduna benn bés mu ànd ak saxaaba yi benn jaamu yàlla ki ñu naan jóge ci kaw ñëw ci moom ba ëgsee ni mu ñëwee rek ci ñàkk teggin la waxin façon ba ci jëmmam waxatuma la wax ja dafa ñëw rek nekk yow Muhammad jox ma ci alal yàlla yi nekk ci sa loxo dama ndax am naa aajo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci teggin ya ca worma ba ci yërmande ya mu geestu ko daal di ree muuñ daal ne jox leen ko ki yor alal yi trésor mu nekk jël leen li nga xam mooy faj aajo ngeen jox ko seetul ñàkki teggin nga seetul ne it ñàkk yarin wi mu ñëwee ak waxin wa waaye moom daa seet ni mu toll moom rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jëfal nag moom ci jikkoom ji tedd ya ne xam ne moom guideur bi maanaam moo jiite nation bi kon war na bu muy jëfalanteeg ñoom ci seen i melo seen i jëf ndax xam na ne moo war a faj seen i aju waaye mu mel ni it ne taxaw taxawaay baay bu nekk ci ay njabootam
kon doomam bu la fi ne mele it war naa kaawan ne maa la ëmbal aw yiw rek yërmande maa la ko ëppale rawatina nag mu nekk nabiyul insaaniya mooy yonent bi nga xam moo féete kaw yonent yëpp kon kii moom la yonent bi sax moom la yàlla wax ne fu ngeen toll dee leen ko nemm ko di roy ci ay jikkoom am na beneen boo xam ne ni jigéen benn yahud juif moo ji lakkalu aw yi am xar dag rendilu ko def ci tooke lakk ko ba def ci tooke lakkalu ko yónnee ko ne leen dem leen yonente ne ko maa ko kadool maa ko joxe lii moom beneen dendee la ko ay ganam bi mu ñëwee it yàlla xamal ko ne lekk wi bi maanaa xar mi ñu la jox dañu ko tooke moo la ko bu ñëw mu ne ko lan moo la puus nga def lii tey lu ñaaw lii soxna si ne ko dama doon seetlu ndax bu fekkee ne yow lii nga oote dëgg la yàlla dina la xamal lii ba doo lekk kon du la lor waaye bu fekkoon ne dangaa sosal yàlla nga dee nga noppalu ci yow saxaaba yi jóg nerka faagaagal mu ne leen déet tey leen mën la jëfalanteel mu nekk demal baal naa la jégal naa la kon kooku wane ne xol bi yërmande rek la yóbbu beneen bi màkk gi mu juddoo fukki at ak ñett ñu koy bunduxatal fukki at ñu koy lor ak saxaabam yu teddee xañ ko alalam xañ ko noflaayam xañ ko jàmmam bi mu demee Medina ba am doole ñëw di umra am doole ñëw màkk keroog ñoom ñu gis ne kii ñu génn woon kat am na doole am na mbooloo moo xam moo nu ëpp fuuf doole ñu tiit ba ñëw ci moom yaakaar ne day ñëw faagaagal leen day ñëw fayu mu ne leen lu ngeen yaakaar ne damaa ñëw pour def leen ko ñu ne ko ah yow doom ju tedd di doomu ku tedd keroog la ñuy door a xam loolu te xamoon nañu ne doomu ku tedd la waaye lu lépp ñu mu ne leen dem leen jéggal naa leen du ma leen topp dara li ngeen ma defoon lépp baal naa leen ko kon kii mooy sunu royukaay kii mooy ki nga xam ne ku ko roy àdduna jag kon yéen jullit ñi waaye àdduna gépp rawatina kilifa yi àdduna yi war nañoo roy ci yonent yàlla Muhammad ci ñeewanteem gi yërmandeem ji waaye jéggal ak jëllale ndax lii mooy defar àdduna lii mooy jaglal àdduna barakallahu li fi qur'an azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa zikri al hakim innahu ta'ala jawwadun karimun barrun raufur rahim ñu ngi sant yàlla buur bu màgg bi leeral nañu yoon wi nga xam ne suñu ci jaaree day ci texe ak jub ak mucc àdduna ak alaxira danañu ko am yàlla nañu ko yàlla defal di ko seede na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaamam la ndawam la ginnaaw ba ñu seede ne moom amul kenn ku ñu war a jaamu ko dul moom yéen bokki jullit ñi tënk doomu aadama jullit tënk boppam wala not bakkenam ci jamono bu meree ndax ak tooñeel gu ñu ko tooñ ci mu mën a doon loolu day warugar la ci jullit te du fa war a yem daf ko war a soppi def ko ak lewet ci ak jëmmam wëlbati meram ma wëlbati ku nekk ku lewet ci saasa ànd ak dal ndax muy jikko yi nga xam ne moom la yàlla gën a gërëm gën a bëgg ci ab jaamam ndax moo wax nu ne yéen ñi nga xam ne su ngeen meree wan na seen mer wanaasu ko yéen ñi nga xam ne su ñu leen tooñee ngeen jégale yéen ñi nga xam ne bu ñu leen tooñee ngeen jégal ba noppi def lu rafet da ngeen xam ne yàlla day mu ngi sopp bëgg na képp kuy rafetal waaye yàlla na yàlla boole ci ñooñu jëleen ci Abdullahi ibnu Abbas yàlla na yàlla gërëm leen ñoom ñaar mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci benn saxaaba ku ñu wax Abdul Qays mu nekk yow daal nemmuku naa ci yow ñaari jikko yoo xam ne yàlla da kaa gërëm da kaa bëgg mooy ak lewet ak dal ak dal yonent bi lu muy jàngal fii ndax dafa di ñaari jikko yoo xam ne képp ku ko melowoo ci sa dund sa aw yiw rek ngay def aw yiw rek ngay wax rawatina sax ki nga xam ne sa diggante ki la bëgg walla ki la bañ ñaar yépp nga yemale ndax lan da ngay xam ne yow ci sa bopp ab jaam nga loolu da nga koo soxla sa diggante ak sa borom da nga koy tooñ muy jëlale di la jégal kon yow war nga jëmmal jikko yi suñu borom moom ci melaw yooyu ci sa jëmm ndax yonentam bu tedd bi moo wax ne waay ngal la waay yow jaam bi ku la dog ci sa bokk jokkoo ko kuy ñaawal jëm ci yow rafetal jëm ci moom ku la tooñ jéggal ko lii day mooy melu jullit dëgg-dëgg kon yow mbokkum jullit mi góor ak jigéen topp yonente bi danoo war ci lu mu digle waaye topp war nañu it lépp lu mu nu tere ñu bàyyi ko ndax loolu moo nuy may
cofeel sunu borom cofeel gi gën ci cofeel gi mooy yàlla bëgg nu te bëgg googu nag mënuñu ko am ndax yàlla ne su fekkee ne da ngeen a wax ne gëm ngeen yàlla te bëgg ngeen yàlla da ngeen may topp man mii di seen ab yonent su ngeen ma toppee rek ci samay santaane bàyyi samay tere seen borom dina leen bëgg te ku yàlla bëgg na la wër di nga dox ndax cofeel ak yàlla cib jaam mooy garanti bi nga xam ne dina la garanteel nga tedd àdduna mucc àllaaxira nu ngi nii tey nag ci weer wu tedd woo xam ne yàlla wax nañu njëlbéen nga yërmande la muy fukk yi ñu ngi ci diggu doom bi ci digg bi muy ak njéggal te nun ñaar yii lañu soxla yërmande yàlla ak njégal yàlla kenn xamal ne ku ko am goreel la ci safara kon yàlla muy dimbali yàlla nu yàlla dimbali ba ci weer wii nga xam ne weeru soppiku la ñu soppi suñuy jikko yi yu teddee di ba fexe ba nekk jikko yi yonent bi li muy belowoo ci dundam ci suñu melo ak sinam muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy kilifa ku ñu ilif lii moo nu war ndax lii mooy defar suñu jamono fii waaye moo nuy defaral ëllëg allahumma ij'alna min ibadika salihin almuttaqin allahumma ij'alna min ibadika salihin muttaqin allahumma ij'alna min ibadika salihin muttaqin rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari ya'idukum la'allakum tadhakkarun yaghfir lahu wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat